muy dawal mi ngi naan ma tey de sëñ Moustapha war naa wax mais dina wax ci Sonko de ñëpp xamoon ne di nga wax ci Sonko di nga ko tudd ñëpp ko xamoon loolu rek la sul la ak gàmm guddi yonent bi ñëpp xam ne di nga waxtaane Sonko guddi yonent bi ñëpp xam ne di nga wax ci Sonko bàyyil Sonko mun leen a régler réew mi parce que mënu leen a régler seen famille bi ngeen bokk famille baa ngi jaxasoo mënu leen ko régler beneen bi ci tegu mooy conférence de presse suñ Moustapha ak a neex sa 30 minutes ci yonent bi 45 minutes classe say njaboot classe sa waa famille xas leen 1 heure de temps nga jox ko Sonko yonent bi moom 30 rek la ci am lay man sëriñ lii mooy guddi yonent bi guddi yonent bi lii la ah léegi nag mënu woon a ñàkk Serigne Moustapha ma waxtaan ak yow rek xam nga man moom du ma la dépassé wax dëgg yàlla bu ko xoolee kàddu yi boobu ba tey ci respect laa ko teg parce que noonu laay doxe man ak kilifa diine yi mais damaa bëgg bu nekkatee ci gàmm ngay waxtaanee yonent bi gàmm guddi yonent bi la ñëpp la jox cër gisoo Pape Malick Mbaye lim la way yaa Seydi Moustapha laay lay la cay sang baag Cheikh ay sa baay suufee sa yaay yow mara loolu dafa neex xoolal yow yaay mara lu ci kaadee ndaw mokkal tey siir mais way bi faaw ñu saase ko faaw ñu saase way bi lu ci kaadee ndaw daq laa gar waaye Moustapha laay la yow gàmmootoo dangay jaaxaan Moustapha laay la cey sang baag yow gàmmootoo dangay jaaxaan Moustapha laay la yow sang baag lu ci kaadee ndaw daq laa gaar waale Moustapha laay la yow la ku mënta régler famille nan lay régler réew Moustapha laay la cay sang baag del wax ci yónneen bu gàmmu jotee Moustapha laay la del waxtaane yónneen bu gàmmu jotee Moustapha la sa gàmmu gi yëpp dang ko Sonko Moustapha laay la cay sang au lieu nga wax ci yónneen nga nekk ci Sonko Moustapha laay la boo waxoon ci yónneen kenn du la xas Moustapha la sëñ Moustapha rek defe naa ne nag tey nag en tout cas daal mi ngi noonu léegi nag patriote yi léegi sëñ Moustapha ñun di ñu lay ñaan rek xam nga ñun moom wax dëgg yàlla man damaa bëgg njabootu Seydi Hadji Malick mais ñu lay ñaan mooy bu gàmmu jotee même boo dee classe Sonko wala ngay wax keneen ak keneen almeero nga bàyyi ba bisu gàmm gi jàll maanaam guddig Seydina Muhammad lu sell gi bala ngaa xas kenn wala ngay gaaruwaale kenn wala ngay classe kenn nga muñ ko ngir yàlla ba gàmmu jàll parce que guddi yonent bi la dafa am solo lool léegi nag bu jàllee classal ku la neex mais bisu gàmmu bis bu ñu njukkalee yonent bi di ci tagg Seydina Muhammad nga ciy xas ay nit ak di leen gaaral ne yow da ngay woote conférence de presse ci bis boobu ñaaw na trop ñaaw na de sëñ Moustapha ñaaw na del bàyyi bu ëllëgee ba gàmmu jàll waaw et puis c'est tout comme ni mu koy waxee et puis c'est tout ba gàmmu jàllatee nga ñëw et puis c'est tout loolu la rek waaw et puis c'est tout baax na nag et puis c'est tout laay tëjee léegi nag gars yi fi mu dal nii
waaw tey fair play laa woote. ba pare xalifa bi ngay xas nga bàyyi ko sëñ Moustapha bàyyi xalifa bi ngay xas. Jomay moom ab saytaane la bëgg a jaxase Tiwaawan moo tax mu dem seeti xalifa bi yaa ngi dégg dem moo tax mu dem seeti sëñ Moustapha pour jaxase ko ak pour maanaam saytaane la. Jomay ab saytaane la lii lépp nguurug Jomay gi la xawee maanaam Jomay Fay bu ci boppam moo nekk ab saytaane dem seeti sëñ Moustapha pour jël Sonko dóor ko ci kaw parce que day jaxase Tiwaawan instant bi Jomay parce que Tiwaawan la soxla di xëccoo Tiwaawan de Moussa Sy diini mënu la ko may Sonko li ko yàlla may Moussa Sy diini mënu ci dara ak Moussa Sy daati waaw dinañ Sonko ba sonn te mënuñ ci dara moo tax Jomay boo taxee ngay uufu ci Serigne Moustapha mel ne ab liir yaa ngi nax sa bopp de Tiwaawan de sëñ Moustapha mënu la ko jox déggu li ma la sëñ Moustapha njabootam gii rek mënu leen rek de xoolal Tiwaawan ni mu ndawee fa mu si dañoo tuuti bëri wunde fa mu si bi njabootu si njabootu sëñ Tuubaa dañoo yaatu trop mais bu dee ñun tijaan yi famille si dafa ndaw dafa xaw a ndaw mënu cee réglé benn rek ñetti at a ngi nii juróomi at mi ngi conférence de presse famille bi mënut a réglé wu day gën a ñaaw rek kon kooku mën na laa dimbali biir Tiwaawan yow pour nga gañe ko sëñ Moustapha mi mën na laa dimbali yow pour nga gañe Tiwaawan Jomay yow da ngay nax sa bopp rek ci ay jaaxaan dong nga nekk ci ay jaaxaan kese. waaw Kaolack ñu ngi lay xaar lu di moo Kaolack Jomay waa Kaolack dangaa xeeb waa Kaolack de Jomay daal a ngi noonu ab saytaane la moom day jaxase rek day wër di jaxase rek Jomay daal maanaam li xew ci réew mi yëpp moom la xanaa xamoo ñu mel na Jomay Fay gars yi buñ ko tegoon ci yoon nii xam nga lan war a def maanaam def leen ndànk moo wax leen nag Sénégal danoo war a génnee benn décret boo xam ne nii bu fekkee président fol nañu ko te liggéeyul dañ koy fekk ci palais ba jàpp ci cravate bi ne ko génnal palais bi maanaam amul ay mandaawam na jeex ak da koo war a yeggali déedéet buñ gisee muy def yëfu saytaaneeg ñàkkal liggéey ak di nelaw ci palais beeg di xóotal li bët ak mel ne am mboon mu ëmb dañ lay jëlee ci palais bi génne la maanaam kooku amul mandat bu jeex dañ fay teg keneen koo mën a doxal maanaam amul ñuy xaar ay mandat bi di jeex ak yooyu déedéet dañ lay jëlee foofu ñu génne la keneen toog lii mooy dëgg waaw saytaana la def Jomay jaxasekat la bu dee sëñ Moustapha nga yaakaar de mbooloom boobu muy daje ci course bi nga xam ne course bi day tàng man demoon naa fa ak gàmm course bi nga xam ne boo duggee nit ñi di la dëggee ka jaxasoo ay xale yu ndaw fay nekk ñu gëmul dara ñoo fay nekk bu sëñ bi ne salaamaaleykum ñu ne bu wàccee ñu wàccee bu ajoo ñu ajo ñooñu ne mu ñu la yóbbu ñu ci bari ci ñoom sax amuñu carte électeur balay voté la ñooñu moom ay dof lan bu fekkee ñooñu nga yaakaar pour foog ne man ngaa gañee Tiwaawan gii yaa ngi nax sa bopp Jomay rek leen mën a ko rek leen sëñ Moustapha moom comme que moom ay kilifa diimeem la bàyyi Sonko moom loo ko wax ñun patriote den ko accepté parce que bu fekkee kilifa diine yi kilifa gi fi yàlla teg ko Tiwaawan mu toogal fi Seydi Hadji Malick jiite Tiijaan yépp moom ngay xas ak di ko wax lu ñaaw ak naan dalay liggéey ak lu bon lu ne ngay jàpp ko njabootu Seydi Hadji Malick kon kooku boo waxee Sonko moom est-ce que dinañu kii moo tax ñu lay raay nii rek xam nga ne ñun moom kuy xas say kilifa diine moom xam nga ne boo waxee Sonko ni ñu bàyyi waaw wax dëgg yàlla lu ñaaw lu ne nga ko xalifa bi mais looluy dëgg boo waxee Sonko du am problème non c'est pas méchant du am problème waaw boo waxee ci Sonko amul problème de c'est rien de méchant waaw comme que ñi nga bokkal moom ngay toog di laayifal moom
le reste moom xam nga waaw. léegi nag gars yi live bi mënu woon a ñàkk waaw mënu woon a ñàkk ma jël leen dégg maa ma jël leen ma def live bi waxtaan ak ngeen tuuti waaw. laa naa rek patriote yi nii damay couper live bi ba yeneen ordre incha allah xam naa fii guddee ay côté minuit 1h wala demee incha allah rabbi kontaan naa ci yéen yàlla na yàlla defal jàmm. Zeyna Bamba lu mu def gars yi may kalaam ak Zeyna Bamba mais je suis pas dama xamul lu mu def quoi. ba du problème mu keroog bi ba ma ko wàccee live ba wala day defaat leneen non Adji Sarr bu fekkee wax na ci man du ma tontu Adji Sarr de gars yi patriote dañoo am nuy focus ñooñu ba ma téegalee seen ndey laa leen may côté xam nga lu tax nee naa Adji Sarr tànk doom bi génnul dootuma wax ak yow ëmbub 5 ans moom boo juree doom rek laay wax faaw nga woon ma liir bi mu naan bu ko defee ma doog a ñëwaat ci yow amuma temps doxaan naa seen ndey bu baax nday Khady Ndiaye ak Adji Sarr su ma toppee ci ñoom dañuy ridicule loo te dañuy ñàkk combat bi lu bëri maanaam suñ combat bi du nday Khady Ndiaye ak Adji Sarr rek boo doxaanee seen ndey ba Sénégal xam ne katt nga seen ndey da ngay tourner passe bi nga ñafaat ndeyam ñeneen ñoo xam ne kattaguñ seen ndey kii bi noonu lay doxee temps amul. léegi Zeyna Bamba lu wax waaw Zeyna Bamba lu wax lu Zeyna Bamba defati waaw Diomaye Faye waa Kaolack nag ñu ngi lay laajte dégg nga waa Kaolack ñu ngi lay laajte Kaolack nee na Kaolack waaye ñoo ma yónnee nee na gàmm gi dem nga fépp bàyyi waa Kaolack lu waral loolu ak lu la waa Kaolack def Kaolack dëkk bu neex la defuñu la dara Kaolack danoo dëkk bu neex waa Kaolack ci boppam ñu ngi naan ana Diomaye gisuñu président te président Diomaye dem na fépp bàyyi Kaolack ñaaw na de ñu ngi koy ñaawlu waaw waa Kaolack ñu ngi ñaawlu loolu waaw ñu ngi ñaawlu loolu de ñu ngi ñaawlu loolu dëgg waaw jéema la nga dem Kaolack comme que dem nga fi Zeyna Bamba nee na Zeyna Bamba nee na nga baal ko non Zeyna Bamba waxuma ci moom dara ba koy wàll Zeyna Bamba kay ci Californie la yéegoon xaw ma lu mu fa wax jóge ca Californie ñëw ci sama live bii di wax mais comme que live bi live fu patriote la patriote yi ne Zeyna Bamba na wàcc yéen ñëpp seetaan nga live bi na wàcc ji di mel ne tulleeg màlle na wàcc Zeyna na wàcc commentaire yi na Zeyna wàcc rek laa ciy gis mën a koy Zeyna mu ne maa mën a ko ci suuf parce que man mënu ma laa jël gars yi na wàcc rek la ñuy wax te man comprendre ma live patriote yi ñu bëgguñu nga yëg ñëpp neenan nga wàcc lii da du leneen Zeyna na wàcc waaw loolu la gars yi doon bind Diomaye Faye Diomaye demal Kaolack waaye Diomaye demal Kaolack xam nga ne ko dem ci sëñ Moustapha war ngaa mën a dem Medina Baye seeti ji Baye Niass tuuti demal Kaolack waa Kaolack ñu ngi lay xaar dégg nga demal Medina Baye comme ni nga demee ci sëñ Moustapha saytaane bi nga doon nga naan da ngay jaxase Tiwaawan ak Sonko bëgg a xëccoo Tiwaawan naan da ngay seeti Serigne Moustapha di bàyyi waa Kaolack bàyyi yeneen Serigne yi Diomaye doo am ndam ni nga commencé moo baaxul ba pare yow sa bopp bi baaxul yow ay daye nekk sa bopp bi mënoo politique yow sa yuur gi mbëllaxul wala Sonko falee nga taxaw naan ku ngeen àndal kañ ngeen di tànn ku dàq sàcc xam nga ne boobu laa xam ne ab dof nga ab dof kenn du ko jox bale